aoudu billahi min alshaytaani rajim. kon ñoo ngi suñu jataayu fukkeel ak juróom benneelu jataay muy partie 16 waaye ci page bi 17 lay doon incha allah. kon ñi ngi jóge woon mim man xa tey ñu war a dikk nag ci mim man ginnaaw buñ ko jëlee mim man xa laq naa lañu war a ñëw laq naa xam nga aaya bi wa laqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin jël nañ loolu ba mu jeex mimman xalaq mimman ca la ñam mimman xalaqna tafdila loolu nag su ko defee buñ ko jëlee rek xasida gi jeex léegi laq naa lañ jël lañ war a jël tafdila ay walaam gi sëriñ bi ne lahuktu bil aama ajran lan qitaa lahu fi kulli ma fika yanwi min huda zana. yàlla sunu borom lahu ñeel na la uktub yàlla nga bind uktub yàlla nga bind lahu ñeel ko yàlla nga ko bindal mooy ci sa njaam soosuma la waxoon te mu jublu ci boppam yàlla nga ko bindal al aama at mii nii ñu nekk ajran ab yool ndax xam ngeen ne ñun ñëpp xam ne mi ngi doon wax ci wàllu aji màkka ñu gàllankoor ko ba demul waaye xol ba dem na te gàllankoor yi mooy dañ koo téewoon mettre ko en otage mu ne sunu borom nag bindal ko sa jaam boobu lahu na ko ñeel uktub nga bindal ko alaama at mii nu nekk ajanan ab yool yàlla nga ko defal ab yool sas njaam soosu noonu sas njaam soosu na nga ko defal ab yool lan qitaa laha bulul dog yoon boo xam day continuer rek sans limite du dog fii kulli ma fiika ci lépp loo xam ne nee na ci yow yan wi itam mu yéene ko min hudan ci njub zana ak di ko rafetale lépp loo xam ne yéene na koo def daal ci lu baax ci di ko rafetal jëme ci yow ak teg ko ci yoon muy ci njub sunu borom nang ko ci defal ab yool rek te bu mu dagg bu mukk kon nag mbokk yi moom sëriñ bi amee na ca loo xam ne ku dem sax ku di dem màkk yàgg caa dem sax ameewu ko ca moom ndax dafa jubóog boromam kon nag mbir mi foofu la nekk léegi nag mu ne yàlla kon bindalal sa jaam soosu ci at mi yool boo xam ne du dagg ba mukk ci lépp loo xam ne nee na ci yow daal te mu yéene ko ci njub ak ci rafetal daal nang ko defal loolu mooy laam gi nekk ci laq naa xaaf gi qallib qulubal ida turran li nusratihi fil barri wal bahri yaa man intulin laana sunu borom qallib yàlla nga wëlbati qulubal ida xooli noon yi turan ñoom ñëpp nag sunu borom yàlla nga wëlbati xooli noon yow yëpp nag sans exception li nusratihi ci ñuy dimbali sas njaam soosu moo doon wax ba tey mu jublu ci boppam njaam soosu noonu muy wane ak suufeem ci kanamu borom bi bu màgg bi kooku boppam lu ci jublu di woyofal boppam ak di suufal boppam ci kanamu yàlla léegi mu ne ko wëlbatil nag xolu noonu yi nga xam ne ñoom ñëpp ngay wëlbati seeni xol nag yàlla nga def loolu sunu borom li nusratihi ci ñu dimbali sa njaam soosu te ndimbal googu buñ koy dimbalee mooy dimbal lislaam ndax moom lislaam la doon yëkkati kenoy lislaam la doon fësal ba mu fës fàng kon yàlla nga wëlbati xolu noonu yi nga xam ne noonu yëpp daal ci ñu dimbali sa jaam boobu fil bari ci jéeri ji wal baxri ak ci géej gi yaa man yow yàlla mi nga xam ne untulin loo nooyal laanaa mu nooy ci saasi waaw loo nooy rek mu nooy kon sun borom moom lu mu bëgg a nooyal mën na koo nooyal xanaa kay mu maandu ca loola bàyyi ko mu mel na waaji bëgg wala na seytaane bëggee waaye moom ku mu bëgg a nooyal rek incha allah da nga nooy yàlla nooyal suñu xol ñun ñëpp ci lislaam ak ci lu baax léegi laq naa gi naa jaaka murtajiyan maaraama fi ajalin yaa xayra man amahu man kaana ajlaana naa jaaka diyaale naag yow mooy sa njaam soosu diyaale naag yow murtajiyan di aji yaakaar nag maaraama la mu yaakaar fi ajalin ci lu gaaw la muy sàkku ok murtajiyan di aji yaakaar nag maaraama la nga xam ma ngi koy sàkku fi ajalin ci lu gaaw nga gaawal ko daal kon dafa mel ni daal
mi ngi war a jot ci liggéey bi nag payu liggéey bi ndax tukki bi noppi na te sun borom ni mu ko ci diggoon faaw dina ko def léegi nag mu ne ko sa jaam bi mi ngi diyaaleeg yow nag di yaakaar di sakku nag di yaakaar sakku di yaakaar jot ci lim doon sakku ci nu mu gën a gaawee daal ci gàttal ci tënk bu gàtt yaa xayra man amahu yow mi nga xam ne yaa gën gi ku ñuy jublu man kaana képp koo xam ne nekk na ajilaana di borom ak yàkkamti aajoom faju képp koo xam ne bëgg na sa mbir defaru bëgg na sa aajo faju képp koo xam ne bëgg nga la ngay sàkku nga gaaw ko am ci ki gën koy jublu rek mooy sun borom tabaraka wa taala ndax moom moo maîtriser lépp mën a faj aajo yi ni mu ko neexee ci nu mu gën a gaawee in kaana za ajalin in sha ata jila amrin kaana za ajalin aw sha ata jilahu yabta ilal xayni waaw kay ca xaalul yarkan sëriñ bi nee na sun borom bu bëggee mbir mu gaawal ko bu bëggee mu yeex nag mu def ko jamono jam ko neexee kon sun borom daal mooy ki gën ci ku ñuy jublu ci képp koo xam ne bëgg nga nekk di say mbir di ko yàkkamti bëgg mu nga gaaw ci jot ci yàlla nga jublu rek mu gaaw defaral la ko na nga ko bëggee moo tax mu ne ko kon mi ngi diyaaleeg yow di aji yaakaar nag sa jaam soosu mi ngi diyaaleeg yow di yaakaar la mu doon sàkku ci nu mu gën a gaawee yow mi nga xam ne yaay gën ci ku ñuy jublu ki nga xam ne nekk na di yàkkamti jot li mu bëgg a jot kon nag laq naa ngi noonu alif gi xëcc laq naa mu ne antal mu'idu alladi abxil baqaa bihi dunya wa uxra fa hab lil awda mawlaana anta yow yàlla al mu'idu yaa aji dellukaay gi ci yow la ñuy dellu comme ni ko wa huwa yubdi'u wa yu'id moom ci moom mooy sosu mooy départ bi ci moom lañ jóge waaye ci moom la ñuy dellu bu fi kon ñun ñëpp bàyyeekoo ala kulli xaal ci moom la ñuy delluwaat mu atte suñu jëf xool kenn ku ne la mu doon jëf ci lu baax yàlla ñu fekk ñu bari woon lu baax lool te mu nangul ñu ko anta yàlla al mu'id yaay dellukaay bi ci yow la ñuy dellu alladi yow mi nga xam ne abqi maa ngi sàkku al baqa des ci xéewal yi bii yi nga xam ne may nga ma ko lu baax yi nga ma defal maa ngi ñi sàkku daal des ci loolu dunya àdduna wa uxra ak ëllëg fa hëb lii yàlla nga ma may al awda dellu mawlaana yow sunu borom yàlla nga ma may dellu ci sama réew mi sama dëkk bee yow sama borom kon daa mel ni fii mu waxee yëpp léegi dellu rek ci des nag ndeysaan kon nag defalal ma dellu gi yow sama borom ndax yow kat yaay dellukaay bi lu mu yàgg-yàgg ci yow la ñuy dellu si kon nag tey laa ngi sàkku nag ak desu xéewal goo xam ne nag àdduna ak àllaaxira laa koy ñaan waaye nag yàlla maa ngi lay ñaan tamit ak dellu yow sama kilifa gi fee nga xam ne mooy Tuuba léegi nag kon mi man xalaq naa ngi noonu léegi ñëw nag ci tafdila ci taala jiitu taa moo ci njëkk mu ne taraktu ma kaana lii bil bay'i mubtaghiyan ma inda man li yaqdi xaajati laana mu ne taraktu bàyyi naa ma kaana lii la nekkoon la nga xam ne ñeel na ma bil bay'i ci jaayante la nga xam ne jaayante woon naa ko ak yow yàlla bàyyi woon naa ko mubtaghiyan may aji sàkku nag may aji xemmem ma inda man ca la nga ca la ne faj ka nga xam ne yaqdi liya moo ma fajal xaajati sama aajo laana ci na mu gën a gaawee ka nga xam ne moo faj sama aajo daal na mu gën a gaawee muy sunu borom moom laa bàyyee la nga xam ne jaayante woon ak moom di yaakaar nag la ne fa moom lépp lu ne fa moom daal laa yaakaar ndax moom kat mooy ki nga xam ne moom moo ma fajal sama aajo te ni mu gaawee loolu nag moo nekk noonu kon laana gi ni mu gaawee lay teg bokkut nag laana génne ci kanam nga xam ne intuli laana yàlla lum nooyal mu nooy boobu nooy lay tekki waaye laana gi mooy léegi nii kon bàyyi naa la nga xam ne nekkoon naa di ko jaayante di aji yaakaar nag di aji xemmem la ne fa nga xam la nekk fa nga xamante ne fajal na ma samay aajo ca nam gaawee ci léegi nii ki nga xam ne mi ngi may fajal okay dañugul sax ci faj gi ndax fi mu mudaari la muy li ñuy wax inaccompli ci français l'action n'est pas encore terminée kon maa inda man la nga xam ne nekk na ca ka nga xam ne li yaqdi mi ngi may fajal xaajati sama aajo laana léegi nii mi ngi may fajal sama aajo kon noonu lañ ko mooy firi bi gën a dëppoog arab bi waaye nag loolu liñ ciy jublu mooy soññante mbokk taalibe ak moromam ak ñu gën a bëgg xasida yi yàlla nañ ko yàlla defal seen mbokk Makhtar Dioum
salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.